sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokk yi seen yóbbalu bis bi ak seen mbokkum taalibe Cheikh Ndiaye Gana sëriñ Tuuba xaadalawu laahu maxtaaralahu mas naa wax sëriñ Moulay Bousso radiyallahu taala anhu ne ko yiir ma ñu ma dugaloon seen man soxna jaaratullaahi radiyallahu taala anha moo ma fa génne moo jàpp ci sama yaari wagg ne ma tegg fii ne ma Ahmadu Bamba demal ci sab liggéey siiw na wala taxsibanna allazina xutilu fi sabilillahi amwaatan wallahu aalam sëriñ Tuuba xaadala wallahu maxtaaralahoo nee na bi muy nekk ci géej gi yor yorub alxamees la ko yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama dikkal ne ko sa borom subhanahu wa taala gërëm na la man mii gërëm naa la doj yi ak garab yi seere nañu ko liggéey bi mat na bu soobee yàlla subhanahu wa taala gaaw bi ci ngay dellu siiw na sëriñ Tuuba xaadala wallahu maxtaarala woo nee na ku ñu gërëm ku mu gërëm ku ñu gërëm nga ku ñu wóolu ku mu wóolu ku ñu wóolu nga siiw na walla yaqini yaqini sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal